أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di dellu si waat ci sunu daara ci suñu téere maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa ammana bi nafaxaatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin muy wasilatul mutaqarribina ila xadratil matin ñu gën koo miin ci fala budda min shakwa ñu ko doon nafar ba egsi ci fi mu waxoon ni yàlla daal keneen ku ñuy yaakaar amu fi leneen lu ñuy yaakaar amu fi feneen fu ñuy yaakaar amu fi moo tax li ma lay ñaan rek mooy loo àtte rek may ma mën koo nangu njub itam yàlla na nga ma ko tegtal ba bu ma ko wàcc ndax daal samay càkkutéef ak samay bëgg-bëgg ci yow rek laa ko mën a amee ndax yaay ki xam yaay ki mat wéeruwaay yaay ki mat ndimbal muy commencé tey nag ci ñaan yi ba léegi mu ne nag mu commencé di muslu a'uuzu bika toxwa wa min charri kulli ma alimta bihi ya rabbi jaabira kasrati a'uuzu bika maa ngi muslu ci yow ak toxwa ci bew wa min charri kulli ma ak ci ayu lépp loo xam ni alimta bihi xam nga ko yow yàlla yaa rabbi jaabira kasrati yow miy jàng sama damm-damm yàlla na ma musal ci bew yàlla na ma musal ci lépp loo xam ni mën na maa gàllankoor te nga xam ko yow daal li yàqu ci man yow mi ko xam rek yaa ko mën a jubanti wa astaghfiru maa ngi jéggalu alxafaara aji jéggalaa kon ji min charri kulli ma ci ayu lépp loo xam ne aalimun aji xam la bii ca loola yaa aaliman yow mi xam kulla xub ati lépp lu nëbb yàlla yow mi nga xam ne ku la jéggalu nga jéggal ko man de maa ngi nii di la jéggalu ci li nga xam ni yaa ko xam waaw yow mi xam lépp daal maa ngi lay jéggalu ngir nga jéggal ma ci li nga xam ndax man tooñ yi ma def yi ma xamul moo ëpp yi ma xam waaye yow mi xam yi nëbbu yëpp nag jéggal ma yëpp rek fa innaka nit ki yow rek de anta yow fa innaka li am ba des anta yow rek al aalimul xaybi yaa xam kumpa kullihi ba mu jeex yow rek yaa xam kumpa ba mu jeex waaw ñi xam kumpa daa am loo leen ca mosal ndax aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybihi ahadan waaye nag ki dajal kumpa moom comme ni ko maam Cheikh Al Maktoum di waxee ni dañ kumpa koo xam ne dara ump ko dañ ci kumpa mu ne ko nag yow kese la fa innaka ni ki yow de anta yow rek al aalimul xaybi yaa xam kumpa kullihi ba mu jeex sa altu ko maa ngi lay ñaan am nan kaaraange yaa nasiir yi yow sama ndimbal wa izzati ak sama kaaraange yow mi xam lépp daal maa ngi lay ñaan nga may ma kaaraange dimbali ma aar ma alaa xasbunallahu aljalilu jalalatan wa ni'mal wakilullahu nawwir basirati alaa mani xasbuna doy nanu allahu yàlla aljalilu mu màgg ma jalalatan ci màgg yàlla mi nga xam ni màggaayam rek a rëy yàlla moomoo ñu doy waaw yàlla mu màgg mi rek a ñu doy wa ni'ma baax na moom yàlla alwakilu wéeruwaay allahu moom yàlla wa ni'ma baax na alwakilu di wéeruwaay allahu yàlla yàlla rek mooy wéeruwaay bi baax ndax mooy wéeruwaay bi nga xam ne du mës a rës naw wér kon yàlla na nga leeral yow yàlla basirati sama bëtu xol ba nga gën maa doy may gën a wéeru ci yow aoudu maa ngi muslu bi rabbil haadi ci sama borom bi gindee min jawri jairin ci jéngu képp ko jéng waaw képp koo xam ne dangaa luubu jóg nag di jëfandikoo sag luubu sag jéng ku jéng ba jéng nga jógloo la nga bëgg a jéng ci jaamu yàlla yi yàlla man maa ngi làqu ci yàlla yal na moom yàlla musal ci yow wa min makri aadin maa ngi muslu ci yàlla ci pexem noon maakirin kuy fexe ay ya makrati bu mu ci pexe
yal na ma yàlla musal ci pexem noon boo xam ni ma ngay jóg di ràbbi pexem, ndax yàlla mi xam rek ma mën a musal ci kooku. kon daal mu wax ni mi ngi muslu ci yàlla ci bew, di muslu ci yàlla ci loo xam ni xam na ko ak xamu ko, di wax yàlla mi nga xam ni moo xam li nëbboog li feeñ yépp yàlla na ko jéggal nu, ndax yàlla mooy borom kaaraange, yàlla mooy borom ndimbal, yàlla mooy borom kàttan. mu ne ko nag yàlla yow mi nga xam ni sag màggaay kenn mënu koo dab, kenn mënu koo natt, man de yaa ma doy te ci yow laa wéeru. moo tax nag maa ngi lay ñaan nga leeral sama xol te jubal ma ba ma mucc ci képp koo xam ni mi ngi jeng jëm ci sama kaw ak képp koo xam ni mi ngi may fexeel. ko mën nañ taxaw foofu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.